Assane Gueye. Wally Seck vide son sac observateur xëy mel ni ku ca yëggoog waa Grand Place ndax ñaari yéenekaay yépp noonee la ñu waxandoor Wally ma ngay génne la ca xol ba tàyyi na mu ne ci ñi koy sosal ci observateur Wally Seck naan ca sac ba mu yoroon bu jigéen la loolee dara du ca dëgg ndax nag mu ne ab cartable la du góor jigéen bëggul sax góor jigéen ñi mu teg ca ne jullit la murid sadiq Baay Faal pire cartable am nag moo ko xool ba mu neex ko mu ne jënd ko suy tukki dina ko gàddu ndax nag xanaa du yanuy bagaasam coow na ko Baye Dia gisee coon balaago Seck Wally ba tey observateur ne yóbbante na kenn ci rakam ne ko moom Baye Dia boo demee neel Wally maa ngi ba jeex ci gannaawam ñaan na nag moom Wally balaago Seck Baye Dia génn ci kaso bi ba fekkee rendez-vous ca Bercy ci fànn woowee Wally Seck ne ñi naan teel na ci moom mu songi Bercy moom jàppewu ko noonee waaye destin la lu yàlla tuddoon ca nag mu ne la ko yitteel mooy spectacle ba mu fay joxe du nag toog fii naan ndax dinaa ko fee salam déet ci le populaire Wally Seck naan ca la ne ci ginnaaw coowal sac bi nag xam na ko dafa am ñu ca làqu te bu ñu ko ñeme woon dañuy naan fàng jongante ak moom ci musique bi muy def ca foofee du leen ca baal dara Wally Seck teg ca ne la mu xam bari na nanu ko jàmmal ca bañ koo puus ci mu wax waa Grand Place xëy nataalam moom Wally Seck muy génn ci wataam solo ba jekk couleur yi ànd mu naan ci gàttal du mob góor jigéen ña doon manifester nag démb ca Colobane ngir xeex jëfi ngóor jigéen Sénégal ñu ne le populaire ne police bee ko gàntal teg loxo fukk ak benn ci ñoom yéenekaay bi di enquête ne déet ñaar fukk ak ñett kay lañu jàppoon waaye mujj lañ leen sax bàyyi laas ne répression dëgg la takk der yi def démb maanaam jëfandikoo doole tas ndaje maa ki grenade ndax amun ci woon autorisation Mamadou Ndoye Bane animateur ci RFM ba tey ak laas ne mbiram ngóor jigéen moom du garaaw la ci Sénégal day yàq njaboot yi yàq penc mi ca képp ku mu ne naqariwu la képp ku ca waxul di nga nuru ku ca ànd wàllu terrorisme libération ne France weddina ba mu set alerte masuta wax mu ne terroriste yaa ngi diir Sénégal yéenekaay bi ne ay bataaxali internet la ambassade bi fi ne Ndakaaru yónnee doomi France yi di leen xamal ne masuta def dànkaafu gi ca bu doon am mu ne duñu ko jàngee ci presse bi waaye ci site officiel yu ambassade beeg yu ministère affaires étrangères yu France laas xëy fësal hôtel bu mag ci Petite Côte bi ca Saly doomi France ya ne fa yéenekaay bi ne sax ñoom doomi tubaab yi dara da leen a yëngulul dara yóbbuwul seen fit jamono yi ñoo nga fay noppalu terewul nag yéenekaay bi ne jël nañu fa matuwaay yépp ngir kaaraange gi l'islam gi noon yi faral di tudd nag ci jëfi terroriste yi l'islam boobee ca biir xam-xam kese la te loolee mooy doon ci xolub waxtaan yi ci 36e édition ziar Thierno Oumar Foutiyou Tall ñu jàng ko tey ci Le Soleil yeesal yi ñeel wàllu sart réew mi président Macky Sall ci enquête xamle ne ci gisee waxtaan yi dina dalal ñëpp muy PDS réew mi bokk gis-gis UDS ginnaaw nag bi mu dajee démb ak Macky 2012 yéenekaay bi xamal ñu ne waa coalition Benno Tanor ñoo cay topp waa plateforme Avenir Sénégal bi nu bëgg ak seen porte-parole ñoom Cheikh Tidiane Dièye ci yéenekaay bi di Le Quotidien di ci fësal réforme bi nu bëgg ndax nag sëñ Dièye moom daa jàpp ne réforme yi président Macky Sall def ay réformettes la maanaam yoo xam ne du dara suñu ko méngaleeg yi waroon am Cheikh Tidiane Dièye assise fi woon jàpp ne politiciens acteurs yu bari seen mbébét benn gi moo doon profiter ci assises yi ngir jot ci nguur gi lu ñeel wàllu wàññite mandat bi nag Cheikh Tidiane Dièye ba tey ak Le Quotidien ne borom xam-xam yi ci wàllu yoon ak sartu réew mi ñoo waroon mujjee wax ndax yëf yi nag di yëfi mandat bi mbirum penc mi la ak wàllum ngor APR moom kilifteefal parti bi sàkku ci militant yi ñu respecté dogalu président jëm ci wàññi gi ak it yeesal gi ñeel constitution bu Sénégal waaye Walfadjri yéenekaay jàpp na ne ñii di faucon yi maanaam ñi ci àndul tekkee gunu seeni ngemb ca nag ñi ci gën a dëgër der yéenekaay bi nee na ñu ngi leen di dalal ca palais ba ngir noppiloo leen Ama Baldé Gouye Gui kan moo ci noppiloo morom ma ëllëg ci dimanche ji ci kaw tournoi TNT gi sunu lamb ne dañuy témboo rekk de wala Gouye Gui daan ko ñaari yoon bu njëkk ba 2012 la woon sunu lamb dalal it gan Mor Nguer ràññee ko woon jamono ci écurie bu Fass Birahim Ndiaye moo ko bëggloo lamb mu ne ay jamonoom daan na tere tëggkat yi nga xamante ne ñooy tëggal ki muy bëreel di adversaire am ñu tëgg ndax da daan nangu seeni galañ kase bi gën a mag nag mu am ci lamb ji mu ne 3 millions ak genn wàll la mu xalaat it ci Mohamed Ndao Tyson wax na ko maanaam Tyson li tax mu daal di am taxawaay ak ndëgër laay genn gi bi muy ñëw ci arène bi ay mbër yu màgget yu jeexal la fi fekk Bombardier mu ne yewwul woon dooleem rek la yaakaaroon rawatina bi muy dajeeg moom ñaar fukki at ci ginnaaw waaye léegi mu ne Bombardier bi mu gis bu gën a ñor la boo xamante ne dootul gaawtu dootul dox ci kaw adversaire am ca ni mu bëreeg Modou Lo